asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu tey ñu ngi leen di dalal ci sëñ Aliou waxtaan ci xam-xam. waaw ñu ngi leen di siyaar te di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp tey moo xam naa ne yéen soxna yi yéen a jël question yi waaye bañ a seen bi di toog rek waaye ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di dalal ñëpp di leen wax ne wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah soxna si. waaw sëñ Aliou tey dañ fi amoon ñaari laaj sëñ bi kii day laaj luy dindi bëñ buy metti ak it luy dindi biir buy metti. waaw wàllum bëñ nag ak wàllum biir buy metti yi koy dindi dafa yomb lool te nit ki nga xam ne tey jii dafa amee problème mu biir buy metti am na nit noo xam ne bu la ko biir tàmbalee dal rek na nga ñaaw njort ni am na lu ci rax lu ci bokkul. nit ki nga xam ne nag dafa seetlu bëñam di metti ba noppi boole ko bëñ bi yànq mooy di yëngatu kookee am na lu mu mën a seetlu bu baax a baax ci tàmbali bi ak nam ko dikkee ñaar yooyu yëpp nag dinaa leen ci ñëwal am yu ma leen ci may nit ki mën koo jëfandikoo fa mu nekk te mu doon yu yomb loolu. nit ki nga xam ne tey jii sunu borom dafa dogal biir buy metti daf koo yàgg daaneel ba mel ni biiru tañ mooy saa su nekk heure bu demee ba am na ñoo xam ne tey jii yaa ngi dund ak ñoom nit ki xamul ni dagate nit ki problème am yëpp ci biir bi la nekk parce que biir dafa mel ni xel day xalaat ci misaal luñ la ko doon misaal mooy biir na muy toggee na muy kiiwee noonu mag ñi dañ ne biir comme xel la waaw ndax biir bi bu amul jàmm soo déggee biir day xalaat pas biir mooy xalaat waaye biir bi nee nañ bu amul jàmm xel mi du am jàmm kon ñoom ñaar xel lañ rek waaw biir bi tey biir buy metti nit kooku day naqari deret soo seetloo. wàllum biir nag ku muy faral di dal li mu gën a mën a seetlu ci moom mooy mbir mi bu ko yëkkatee rek nit ki bu suñu borom dogalee amul ci sens bu baax a baax mën na ko génnee àdduna bu nekkee góor nag mu gën a yéesati moo tax nit bu la biir commencé dal rek war nga teel a jug ci sa bopp parce que am na yoo xam ne bu commencé agsi rek am na beneen feebar bu mu doon firndeel waa ji daf maa laaj ne ma moom dafay tëdd nelaw yeew waaye bu yeewoo awraam du jug comme na mi doon jugee bu daan tëdd di nelaw bu njëkk ba mu ko na mu ko daan def ma ne ko yooyee boo commencé di seetlu ci sa yaram na la leer ni am na feebar boo xam ne ma ngi lay yor mu ngi ñëw gis nga yaramu doomu aadama moom yàlla daf ko tëggee tëggaay goo xam ni mu gën a perfectionné wu ordinateur yi sax ndax ni ko yàlla tëggee moo tax kenn du buur bi ndax moom ni mu ko liggéeyee nit ki lépp lu koy dal dana ko signaler ci yaramam laata moo loolee di accès si yaramam waaw yaramu doomu aadama tey jii nit ki bu commencé di am ay problème ci biir bi jamono yooyu mën nañ guddee tëdd problème mu nelaw di ko am wala nelawam yi di ko boole muy nelaw di dëpp noyyi bi du normal muy yeewu di sonn te di wax ñi nelaw di dëpp du ñu mës a jug ci mettitu yaram nañ koy daw nelaw booy nelaw del féete ndeyjoor dégg nga wala nga jaaxaal waaye di nelaw di féete càmmoñ wala ngay nelaw di dëpp baaxut waaw baaxut dafay indi problème yu bari ndax yaram buy metti doo ci jug danga nelaw ba yeew ba mel ni dangay sonn nga nelaw ba yeew nga mel ni ku nelawul soo nelawee soo jaaxaanee nag nelaw normalement boo nelawee boo tëddoon 4 heures du minuit 4 heures du matin war na fekk say nelaw doy bu nekkee nag ki nga xam ne nag dafa tëddee wetu ndeyjoor normalement bu tëddee minuit bu nelawee bu 8 heures ci suba nelawam war na doy 8 heures de temps yi war na doy ci moom waaye nag ki nga xam ne nag tey jii dafa seetlu ci moom ma ngi nelaw ba noppi nag bu yeewoo yaramam di dis nay xool ni muy tëddee waaw te it bu nekkee guddi gi moom buy ba wëlbateeku du ko tey boobaa bu yeewwaate bu tiitee si nelaw yeewu na gaawantu defaraat na mu tëddee woon parce que kii nelaw di dëpp géntam yu bëri dana ko raw waaye kii jaaxaan boobaa gént yu bëri day sotteeku ci jëmm ji muy xam li muy gént tey ndeysaan suñu mag ñi ñu ngi koy misaal tey ji si sang bu tedd bi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ba mu doon jël ñaari omar yi
ba mu demee doon ñaan yàlla na ko boole ñaari Omar yi na ci dugal kenn ci diine lislaam suñu borom ba ko koy xamal dane ko soo demee fekk leen di nga leen fekk fa barab sàngam boo demee fekk kenn ñoom ñaar ñëpp danañ nelaw foofu danañ màndi ba nelaw waaye boo ñëwee fekk ki jaaxaan na nga wax nangam nga ëf ko ci dënd bi incha allah yàlla dina dindi ci dënd bi naafiq ak soxor ak lépp loo xam ne moo doon tax yéeféer bi mën a doon yéeféer mu doon julli ba ko yàlla joxe secret boobu dafa dem rek ëf ko ci dënd bi yooyu yëpp dañ ci Omar moomu Omar dugg ci diine lislaam kon nelaw di jaaxaan ci luñ leen bëgg a wax rek mooy dafa am njariñ yeneen ak yeneen yu ci nekk waa ji doon na wax benn question bu am solo ci commentaire mu ne léegi sëriñ su bari seen discours boo xoolee ñu ci bari seen discours ñooyam moo tax doo mën a xam kan mooy vrai ak kan mooy faux man de si li ma la bëgg a jàngal ci àdduna kuy génn ci média moo xam YouTube la TikTok wala fu mu mënti doon ci Sénégal gi doon doomu nit ku ñuul def ko 1 an 2 ans ba ren 3 ans ba noppi yor bakkanam bii ak yi mu jot a jànkonteel la lu mu jot a gis yépp kooku de man bu tëddoon di nelaw sax ma ne kii mën na waaw bu tëddoon di nelaw sax këram ma ne kii mën ndax nit ñi toll nañ fenn foo xam ne gis nga ñuy génn ñun ñi ci jot a génne na la leen ni dóor katu màkk dina ñëw ci yow ki ngir dóor la sàcc dina ñëw ci yow ngir sàcc la tooñkat dina ñëw ci yow ngir tooñ la nitu guddi dana ñëw ci yow ngir yàq la liggéeykat bu bon dana ñëw ci yow ngir yàq la nit dana la gis am ñoo xam ne seen bët yi lu ñu teg ak kuñ ko teg doo fi yàgg danañ la gis sànni la seen bët nit dana la gis wax ci say mbir ba noppi nga fiy toog ba tey am ñoo xam ne dem nañ sax balay def ay liggéey ngir yàqal la wala ngir yàq la waaye suñu borom moom moo bindee doomi aadama ñi war a génn dañuy génn ñi warut a génn duñu génn mbir mi nag li waa ji di wax rek internet bi ak lu mu mënti doon nit boo nekkee si dëgg waroo ragal wala rus feeñ fësal ko dégg nga boo leen gisee léeg-léeg nit ne ma naqarit da def mooy ñaari laay bañ ku ma yàpp wala ki mu bëgg a féetale fi nga xam ne féetewu ko sama liggéey bii ma yor na ma ko jàngee dafa metti na ma ko amee dafa metti dëggu dëggal waaw di nga dox ci àdduna ba tajal doo dégg sëñ Aliou Niang li ma liggéeyoon li ma waxoon gisuma ko doo dégg sëñ Aliou Niang mii nii bagage yi ma waroon jox yónnee ma ko te yónnee naa ko xaalisam amut it soo ma yónnee message WhatsApp jotuma ko problème portable mën na am problème feesut wala naa nga ma ñàkk koo ton fan yi ci ginnaaw xale yi ñoo juumoon supprimer WhatsApp bi am na ñoo xam ne xëy na seen message gisuma waaye dañ ko ma ko yónni waat ma xool seeni message dégluwaat man rus naa sax nit yónnee ma message te tontuwuma ko man rus jommale naa loolu saa bopp nit yónnee ma message tontuwuma ko man loolu jommale naa ko sama bopp moo tax saa su nekk léeg-léeg nit ki foog ni dara la man boo ma yónnee sax message photo yi simple yooyu danaa la yónnee dara ngir wan la ni rek yëg naa la ndax ki la yëg nit ki amul fayam kon loolu na ci nit ñi bàyyi xel bu baax a baax ki jaaxaan nag di saw mbaa mu jàpp ni ña koy yónnee moo leen gën a muus ba ngay ndax boppam kon ba tey ki nga xam ne day laajte bañ buy metti ba tey waaw leeral yooyu dafa am solo ba tey ki nga xam ne day laajte bëñ buy metti dafa am lu ma lay jox lu yomb dangay wut xorom polle nga dëbb ko ba mu mokk nga boole kook lem ak sungufu fuddën nga koy taf ci bëñ bi bu nekkee bëñ bi dafa bët nga ko ciy taf bu nekkee bënnul nag dangay jël xorom polle sungufu fuddën ak nem-nem nga koy gàllaxndikoo kooku mooy daf bëñ bi mooy waaja lekk ko te di moytu lépp lu am acide lu mel ni limon na ko moytu dégg nga dana ko musal ci bëñ bi bañ ko di sonal parce que day lekk après bëñ bi di moytu chocolat yi dégg nga yooyu na ko moytu dégg nga ki nga xam ne nag tey jii da doon laaj ci wàllum biir buy metti kooku dama lay wax juróom-ñaari limon ngay wut nga paccal ko ci ndox juróom-ñaari limon ngay wut nga paccal ko ci ndox nga jël xorom def ko ci nga fexe ñu bindal la Issa Dia na soo tabbat yadaa astafurlah benn yoon nga boole ko moom yëngal loolu di ko naan biir boobu dana metti dana wér biir buy metti xam nga mag ñi dañuy bind tabbat yadaa benn rek daal di koy boole xorom waaye def ci limon bi moom la ma góor gi nii la ma ko waxee waaye def ci limon ndaxte léeg-léeg problème mu biir nit ki amee ko fekk dafa am acide yi nga xam ne moo nekk ci biir bi moo normal te limon dafa am acide naturel moo tax xobu limon ku ci jël 70 xobu limon di ko jël di ko baxal di ko naan di ko jëfandikoo man bokkuma ak ñoom xam nga lu tax
ndax man dama lay may li lay jariñ man li ma gëm mooy nit ki bu ñëwul yow sëñ bi su nekkee man nga li ngay wax wala man nga li ngay woote war nga sant yàlla ba soxla woo tey jii ki la ñëwal ñi nga xam ni seen aajo nar na faju war nga ñaan yàlla ku aajoom narul faju warul ak si sew war nga yow kiraama googu di ko liggéey donte benn yoon sax 6 semaines ngay liggéey riyaada googu ku nar aajo narul faju man foofu laa toll waaw foofu keneen nag fu mu toll ña ngi ñaan yàlla mu soppi ko def ko teg ko ci yoon parce que Mame Maodo Malick li mu doon wax yàlla ko yàlla yërëm yokku leeram nee na nit ki bu saay-saayee bul ko ñaanal yàlla dëkkal ko ci saay-saay gi waaye ñaanal yàlla mu gindi ko teg ko ci yoonu njub ndax moom rek amul jub nit xamul amul mënul kon yàlla na yàlla def barke pour résultat yi du man yàlla la yàlla na yàlla yokku te barke di sant ñëpp di nuyu ñëpp te it yow soxna si di la sant bu baax di sant it sa équipe di leen ñaan yoon bi ngeen di jëm yàlla barke lépp te yokk ko defal leen ci tawfeex ak xéewal ndeysaan jërëjëf mucc ak mos ba beneen yoon incha allah ci yeneen vidéo yu am njëriñ yu am solo jërëjëf. ok ñoo ngi lay jaajëfal sëñ bi waaw mbokk yi yaakaar naa dégg ngeen leer li sëñ bi def yëpp ñoo ngeen di jaajëfal di leen wax ni bu ngeen bëggatee lu gën a leer da ngeen di dem si suñu page YouTube ngeen abonné foofu incha allah bépp question bu leen jaaxal rek bu ngeen ñu ko envoyé ci commentaire yi soobee suñu borom sëñ bi dina leen ci tontu waaw kay ñoo ngi leen di jaajëfal.